ana sama xarit si yoonu tukki yi. ana sama xarit ana sama xarit Ana sama xarit, ci yoonu tukki. une série de théâtre radiophonique du studio Ëppukaay. Ana sama xarit ci yoonu tukki. ana sama xarit ci yoonu tukki. ana sama xarit ci yoonu tukki. Souleymane et aventure. ana sama xarit ci yoonu tukki. Where did my friend go? ana sama xarit ci yoonu tukki. Épisode 9. Dellu Matam. Ibu nekk na Maroc ayu bés yu gàtt waaye def na lu ëpp benn weer di wër Souleymane. Daje bi mu def may na ko mu xam yaatuwaayu recherche Souleymane. Gis sa xarit ci diggu jaar-jaar yooyu yépp ak yoon bu bari nekk na gëstu bu jafe lool. waaye Ibu mu ngi wéy di am yaakaar te tukki bi di wéy di ibbi bëtam ci injustice politiku migration. kontaan na lool bi ñu ko yóbboo ngir jàppale famille tukkikat bu gaañu. dugg na ci camion Samba ngir dellu Sénégal. Samba bàyyi ko Rosso ci wetu dexu Sénégal. bi ñu demee ay waxtu yu bari ci jant bu tàng bi mu yegg ci kilomètres yu néew ci Matam ci village Moustapha papaay ki génn àdduna mu dalal ko ci ëttu kër gi. salaamaaleykum sama doom na mbaa daal di selli. maaleykum salaam papa jam tan naka la tukki bi demee. dem bu baax am naa wërsëg bu baax sama tukki jaar na yoon macha allah. kon yow bokkoo si ñi mucc si Mélina bi. déedéet dama jaaroon Maroc pour seet sama benn xarit Casablanca rek laa nekkoon waaye dama mujjee dellu si fii Sénégal. ak sa xarit bàyyi nga ko foofu. déedéet gisuma ko mujjuma koo gis quoi dama xamul fu mu mën a nekk dama jaxasoo wër naa ko ba sonn kon bi ma déggee sa dund daf ma gën a tax ma dellu si lii mooy affaire yu ñu la jox pour sa famille. sama doom jërëjëf sama jabar dafa dem marché waaye xam naa ne léegi mu ñëw. loolu ay fàttaliku yu am solo la amuñu chance tàggatoo ak moom. affaire yu taxul ñu jotaat sunu doom waaye day des ci sunu xol xam naa ne sunu doom def leen di yóbbaale saay su nekk mel ni dañoo ànd ak moom di tukki. indaale woon naa ko kurus bii mooy bi may jóge ci Cameroun tamit jëndaloon naa ko mbaxane bi ma nekkoon Libreville di jaay ay yére. acca bismillah. ba mu demee ak léegi def na ñaata at papa. lu toll ci ñaari at bi ñu woowee ngir wax ñu ne gaañu na ñu xalaat lool. te li ci gën a metti mooy mënuñu def dara mënuñu ko gis mënuñu ko suul fii mënuñu xam li xewoon dëgg-dëgg. justice bi aussi nekkul priorité pour état bi. loolu moo gën a metti. d'accord waaye moom ndax waxoon na la ni dafa bëggoon tukki. waaw yëgal nañu ko. fii ci vallée dexu Sénégal bi. ay jamono yu bare sunu wërsëg ci tukki bi la nekk. lépp lu ci gën a am solo mooy dëkk bi ñi bari ñi dem di tukki ñoo ko tabax. loolu bokk na ci yokkute askan wi. waaye moom ndax wax nga ko risque yi nekk ci tukki. waaw damay faral di waxtaan ak moom. ci samay tukki ak risque yi ci nekk. xam nga ni man ci sama bopp def naa France ci juróom at. te amuma woon kayit. waaye nangu naa ne boobu jamono. bariwul woon ay contrôle yu bari ay police frontière. sama doom migration léegi neexutul. ma ñàkk sama doom ci migration dafa metti. waaye ba léegi
bien que lii demee na nii waaye sama yeneen doom yi bu ñu bëggee tukki léegi duma leen tere ndax xam naa bu baax li waral ñu dem metti na woon fii lool tukki si yokkute la bokk boo xoolee si sunu jàmbaar yu bari tukki nañu bi ñuy dem seen waajur nangul woon d'accordul woon mais bi ñuy dellu si dañoo dellu si nekk jàmbaar boo xoolee comme Samba Geladio boo xoolee El Hadj Oumar Tall boo xoolee Cheikh Ahmadou Bamba ñoom ñëpp tukki nañu donc loolu tukki ci formation xale bi la bokk su buggee doxal boppam il faut nga bàyyi ko mu dem donc tukki day yokk ubbi xel xale bi wax ji Moustapha wax dafa jaaxal Ibou waaye borom Jakarta bi ak marabu Assane dañuy dagg waxtaan bi ak seeni appel daa mel ni dañu soxla xaalis te dañu bëgg a xam ndax gëstu Ibou mu ngi jëm ca kanam Ibou jël allo bro yaa ngi may woo yow yaa may woo ba tey waaye maa lay woo ba tey léegi yow tamit da ngaa réer maa ngi lay woo kenn mënu laa jot saa su ma la wooyee nga dugal ma boîte vocale dem naa sa kër aussi ñu ne ma dem nga kon ça veut dire que yaa Souley instant bi yéen a nekk xam nga fu mu nekk. non man Souley ba tey maa ngi koy wër ñun ak famem ñun ak njabootam ñëpp ñu ngi koy wër ba tey te yow yaa ngi woo booba tey mais kan moo la wax kan moo ñu wax ni yow sa mbodo bi sax indilu ko problème parce que sa mbodo bi kenn xamul si lu Souley nekk Souley mën naa am dafa accident dafa dee dafa dem fenn ak sa mbodo bi dara jot ko lu ci xam sa waay say wax gëmatuma yow yéen ñaa ñëpp ay bandi ngeen yéen ak yam yéen ñaa ñëpp ay non bu ma yokk stress quoi man déjà mënuma sonn ci wër bu metti nga bëgg ma yokk stress sa waay lii man xam naa ko de maa leen jóge ci àdduna lii yëpp ay complot la naa leen yóbbu police nag yéen ñaa ñëpp ngeen gis maa ngi nii di soo sama daal di dem police demal fu la neex asalaamaaleykum sama doom man la sa papa Assane yaakaar naa ni fàttewoo ma man de danga fi diggoon ab neexal nga ne ma su seen activité yi jëmee kanam te ma yónnee dara ndax dama jàpp ni sa yoon wi mënoo ma cee génnee ndax liggéey naa ngir aar sa yoon wi dem nga te léegi doo ma wax dara sa xarit Souleymane noonu la itam aw ma benn xibaar ci yéen loolu rafetlu ma ko dara waroo fàtte ñi la jàppale sa yoon wi ak lu mënti xew lu mu mën a doon maa ngi lay déglu am naa yaakaar ci yow nekkal ci jàmm. papa maa ngi tub de waaye faw ma fay sama téléphone ñu gën a mën a waxtaan maa ngi lay déglu. wax naa la ni dara mënul tere nit di dem tukki ndax tukki dem xool li xew feneen ndax man mii ngay gis fii ni may tëj fii nii tukki naa fii ci Afrique ci ay réew yu bari dem naa Côte d'Ivoire ginnaaw loolu jël naa gaal gi di dem Congo dem naa Gambie dem naa Gabon delluwaat naa après demaat naa Afrique du Sud ak Angola maa ngi wax anglais maa ngi wax Lingala pulaar bi aussi jàppale na ma torop jànkonteel naa ay jafe-jafe yu bari waaye saay su nekk dem naa suma yoon soo xoolee si ginnaaw dangay wax sa bopp ni tukki jàngale la day yokk xam-xam papa gis naa ni war nga Afrique de sa tukki bi rëy na lool daa mel ni da nga war a gisee àdduna war nga xoolee àdduna si beneen anam man de foogoon naa ni sax ñàkk sa doom naqar lay doon ci yow jooy taxul mu dellu si di yàlla noonu la ko bëggee waxtaan naa ak ay xale yu mel ni yow yu bari am naa si mbégte ñoo ngi leen di sant di leen gërëm si sunu ñëw si sunu barab yaa ngi nii si sa kër mun nga toog lu yàgg te jàmm ak salaam rek moo la siy fekk jërëjëf góor gi xam naa maa ngi ñëw dem pour continuer samay recherche sama xarit Souleymane incha allah xam nga ni sa xarit mën na nekk fu nekk si continent bi comme jóge nga Dakar ba pare demal xool yoonu frontière Mali bi demal xool si wàllu Kédougou ndax xam nga ni am na ay nit yu bari ay jeunes yu bari di jóge fu nekk si continent bi di ñëw foofu daa mel ni am na ay opportunité yu bari foofu
mun na am loolu moo xiir sa xarit waaye balaa ngay dem da ngay xaar nga lekk ba pare nga doog a dem. yoon bu bees mu ngi ubbeeku ci Ibu gëmatul loolu bu baax waaye amul benn yaakaar bu wóor dafa kontaan ci tukki bi ak daje yooyu yépp dafa bég ci yor sac à dos bi topp yoon wi ak dégg histoire yu bari yu ko yóbbu feneen. Ibu yëg na ci bus direction Kédougou dafa jaar ci dëkk yu mu déggoon ay tur rekk Ourossogui Tambacounda ak parku Niokolo-Koba mu gis ay firnde yuy wone Kaay Mali. ba mu toogee ci biir bus bi di seetaan dafa mel ni dafa bokk ci camion yi daw ci tali bi fan la jëm moom ci boppam xamatul ci anam bu mu mën a doon mu ngi bouger. yéen a ngi doog a pare déglu Dellu Matam épisode 9 de la série de théâtre radiophonique Ana Sama Xarit. Une production réalisée avec le soutien de COSPE dans le cadre du projet Informant financé par l'Union européenne.